asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy suivre ci Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar baax a baax fi ñu leen daan nuyoo rek nee naa la Thier la ci micro bi veillé ci caméra bi di leen toppal yi nga xamante ne bii moom ngeen di demandé chaque jour pour ñu indil leen ko moo waral tey ñëw seet ci kenn koo xamante ne bii macha allah ci li muy yëngu muy Oustaz Medoune Sow di waxtaan lu am solo ci li nga xamante ne bii mooy ci yoonu Sëñ Touba ku ne xam na ne tamit ñu ngi jëm ci wàccaayu màggal Touba ñu ngi ci 18 safar. ñu fas yéene si ànd ak moom waxtaan ak moom fan la toll ci wàccaay bi ak en tant que mouride nan la ko fas yéene waaj dañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xam te ñoo ñuy suivre ci Grand Théâtre TV su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Oustaz maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaleykum salaam wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla na mucc yàlla nekk ci ñun ñëpp ñu ngi leen di ziyaare ci seen bi nga xam ni mooy Grand Théâtre TV. di fas yéene waxtaan ak yéen ci waajtaayu màggal gi nga xam ni ci lañu jëm te muy xew-xew boo xam ni suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko jëfaloon boppam te santaane ko di ko ànd ak maam Thierno mi nga xam ni suñu wëlëre la ñu bokk ci benn barab boo xam ni ci la ñuy yëngatu muy XFM mu yore fa émission bu am solo waaye itam di yëngu ci lii nga xam ni événement bu jot mu ànd ci ak nit ñi xam naa dañuy déglu question yi bu ko defee incha allah ñu ànd ak yéen ci waxtaan bi. parce que Oustaz mi lu am solo comme ni nga ko waxee rek ñu ngi jëm ci wàccaay màggal ñu 18 safar avant tout 18 safar laa bëgg xam lan lu muy teg ak lu muy fële. alhamdulilahi rabbil alamin wa salaatu wa salaam ala asrafil mursalin sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci laajte bi nga xam ni. moo indi xew-xew bu mag bi nga xam ni moom nga wax ni moom la ñuy waxtaane te moom la ñu bëgg a waajal itam ngir fekki borom mi nga xam ni moo ko defoon te woote ko te waxaloon boppam xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar 18 safar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ni ku ko wax ni moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko wax yoonu murit ku ko wax màggal gi ku ko wax itam wax liggéey bu réy bii nga xam ni moom la demoon liggéeyi te wax ni mu ngi génne Mbàkke Baari samedi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ba tax ñu taxaw ngir waajal lii loolu ci boppam mooy 18 safar waaye lañu ca amal solo te nga tàmbalee ko ca waxtaan wi sànq bi ñuy waxtaan mooy màggal gi nga xam ni sëriñ bee ko woote te mu tax leen a jóg ñun itam mu tax ñoo waaj tey nekk benn fan ci weeru safar tey murit yëpp ci Sénégal waaye murit yëpp ci àdduna seen xel nekk Touba te am ku tax seenum xel nekk Touba te ka tax seen xel ma nekk Touba di Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni demoon na ba tudde boppam Abdullahi wa Xaadimu Rasul te mu tuddoon Ahmadou Bamba dem bay wax ni bu kenn waxati Ahmadou Bamba waaye na ngeen may wax Abdullahi wa Xaadimu Rasul muy jaamub yàlla buy liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wasalaam mu dem ba am garaatub Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Thierno am naa yaakaar ci ne kooka su wootee bés yow ma fay dem dafa am melokaan woo xam ni moom nga war a mel waaye boo fa yeggee it dafa am taxawaay boo xam ni moom nga fa war a taxawee te Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom kenn waxalu ko boppam moo wax ni nga xam ni noonu lay ab murit di mel. jëmm la joo xamante ne bii muy Serigne Touba moom mi woote ba saa bu wootee rek doomu aadama bu ci nekk fu ne ngay bàyyi ko ñëw ci bisam boobu. jëmm jooju mooy kan. mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku teel a jàng alxuraan la woon ku géeju ci xam-xami diine yëpp. maandu lool sawar lool am ak yëg bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkke woon jàng dëkke woon julli dëkke woon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di digle lu baax di tere lu bon di xett li mbindeef yi di leen yërëm di tarbiya taalibe yi di leen xamal yàlla te xam yàlla lool moom Cheikh Ahmadou Bamba ragal yàlla lool moom Cheikh Ahmadou Bamba néew ay nelaw yu lool moom Cheikh Ahmadou Bamba musta amul lal lépp lal baax tere alxuraan la cay dol ba mu des mu fab laj ko ñu sikki wala libee di ko ci sotti tey wax naan yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téereb yàlla bi yaay sama soppe
te lu njëkk nga nekkoon sama docteur Cheikh Ahmadou Bamba yoon wu jëm ci yàlla soobu na ci jëfe na wirdu sarsariwu jëfe na wirdu xaadir jëfe na wirdu tiijaan jëfe na lu mu yaakaar ni dina ko yóbbu ci yàlla ba yàlla jox ko wirdu boppam wi mu wax almaxuusu min allahi bi wasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam mu soog a bàyyi yooyu moom cheikhul xadim jëfe wirdam wi nga xam ne mooy wirdu murid waaye teel a xamal itam taalibe yi nga xam ne ba mu wootee ca Mbàkke Kajoor ne leen gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma rabbi asxaabaka bil himma fala turabbihim bi darsi faqat yaral sa njaboot gii ci pas-pas waaye bu leen yar ci njàngum kese waaye taxawoon na itam xamal leen ni na ngeen bàyyi xel ci ne man Cheikh Ahmadou Bamba sosuma lu bees waaye damaa ñëw ngir yeesal sunna sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne leen Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xaral wa nahmatu ba mag ña nangoo loolu itam mu dajale leen ñoom ñëpp ne leen kon daal man aaraat la man aarat naa fal yasir bi saydina ku bëgg li ma bëgg na nga doxee ni may doxee man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul maam Thierno nag am naa yaakaar ci ne yow mii maam Thierno lañ la tuddee kon am naa yaakaar ci ne Cheikh Ahmadou Bamba aw doxinam duñu ko wax kenn jaamu na yàlla nu kenn mësta jaamoo yàlla jaamu na yàlla fu kenn mëstoo jaamu yàlla moo tax yàlla may na ko lu mu mësta may kenn Sëriñ Tuubaa wax ne ilay xaala allahu ma lam yakuni waaye wala yakuna abadan li mumkini yàlla may na ma man Cheikh Ahmadou Bamba lu mu mës samay kenn si maam Thierno Cheikh Ahmadou Bamba mi ngay laaj moo wax ni bëgg a woote taxut may woote waaye yàlla moo ni ma wooteel ndax yow ab làquwaay nga ci àdduna ak àllaaxira ku bëgg a mucc àllaaxira àdduna ak àllaaxira na làqu ci yow kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moomu nga xam ni yàllaa ko wooteeloo woon mu seereel nit ñi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himma fala turabbihim bi darsi faqat moom moomu moo doon wax ne man sanna annani xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa aqdimuhu ila duxulil jannati daaru xaraar wal munati loolu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul maam Thierno. dama jooju jaayante. ñu gis jaar-jaaram ak tubaab yi. ñu ne 7 ans. 7 mois 7 jours. mu jaayante ko. xamul lu neex. lu lijjantewul lu neex. jaayante bakkanam. ak jaayante suñu borom liggéeyal suñu borom liggéey Seydina Muhammad. mu ñibbisi. mu ne ñu ne ko yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin ilham ji mi xal waraa ilham ji mi xal waraa boobu laa duna tekkil ma ko loolu mooy yàlla subhaanahu wa taala la xamal ni ko yow mi nga xam ni yaay buuru buur yi man day jéggal naa samay noon waaye jéggalal mbooleem mbindeef yi maam Thierno sëñ Tuubaa waxul diw ak diw mbindee fi yàlla yi la sëñ Tuubaa ñaan ku yàlla sàkk la Cheikh Ahmadou Bamba ni jéggal naa samay noon yàlla jéggalal ma samay noon doyul ci moom mu ne jéggalal mbooleem mbindee fi kon xam nga ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom la ko taxoon a jóg yaa ko wax léegi mooy jaayante ak boroomam subhaanahu wa taala ndax nag bul fàtte ni sa turandoo bi coow li baree ak jaxase yi baree diggante ceddo yi fi nekkoon ak Cheikhul Khadim bi jaxase yi baree digganteem ak tubaab yi leetar yi bari sëñ Tuubaa demut maam Thierno sa turandoo la yónni ngir mu dem Ndar ngir leeral leen ne xamal leen ni fii jàmm rekk a fi nekk maam Thierno dem mbir ma gën a bari keroog bi maam Thierno jógee Ndar ci fajar gi la dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba julli ci jàkka ji ci Mbàkke Bari Jolof ba takk ay bagaasam maam Thierno ne damaa ñëw fekk mu takk ay bagaasam mu laaj ma koy wax na mu demee mu ne ma xëccal ma fas wi mu xëcc aynullahi Cheikh Ahmadou Bamba yéeg ca kaw fas wa woo Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou jël ay loxoom teg ci seen bopp ne leen dénk naa leen yàlla ak seen baay Thierno waxal boppam xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safir waaye ak loolu yépp itam Serigne Touba wax nañu na ngeen bàyyi xel ci ne asiru ma al abrar xiina asiru wa sanna al ida anni hunaka asiru xam nga booba tubaab yaa nga jàpp ni ñoom ñi ngi jàpp Cheikh Ahmadou Bamba prisonnier ndax ba maam Thierno demee Ndar wax ak ñoom li sëriñ bi wax ñoom ñu xëye fa woo ki nga xam ne moo nekk Louga mu ànd ak espèce ne day fekk si Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Mbàkke Kajoor sëriñ bi génn fi mu nekkoon dajeek ñoom fii nga xam ne mooy jeewal sëriñ Tuubaa nee na ma jëtanteeg ñoom xurwa sànni sama der julli fa ñaari rakaa ki nga xam ne moom la gouverneur ba yónni wut si sëñ Tuubaa nee na ma won ko ginnaaw jàng juróom fukki bismillaahi rahmaani rahiim keroog la yàlla nooyal xolam ba
mu mel ni tiitaangi dugg na ci moom mu ragal ma fanaan fa ba bët set ma génn fa dem kokki jóge fa dem Louga foofu la sëñ Tuubaa doog a jóge dem Ndar jóge fa nag ñëw Ndakaaru dem ci bésam dem ci tukkeem bi nga xam ne mooy bés bi nga xam ne moom la ñuy màggal nekkut dellu sik sëriñ ba lay màggal waaye maam Thierno wallaay màggi maam Thierno muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom rek la ñu gis ni ab tàmbali coonoom la tànn ngir sant ci boroomam subhanahu wa taala bari na ku ñuy laaj mu jàpp ne ñibbisib sëriñ bi moom la sëñ Touba di màggal waaye màggalut ñibbiseem ba moom départ ba mu demoon ci nattuy boroomam ya yooyu la sëriñ Touba jàpp moom di ko sante so borom bi subhanahu wa taala sant itam ñu santale ko léegi loolu maanaam nga nekk taalibe sëñ Touba ban taxawaay nga war a am ak ban doxalin nga am ginnaaw bi sëñ bi jaayantee utul dara loo xam te ne lu neex lépp rek pour jaayante liggéey suñu borom loolu muy taalibe Seexul Xadim ban comportement nga war a am ak ban jikko moo war a nekk ci yow ak ban doxalin moo war a nekk ci yow. jërëjëf maam Thierno comportement bi nga xam ne moom la ab murit war a am mooy bi nga xam ne moom la ab jullit war a am bul fàtte ni Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci laaj yi nga xam ne laajoon nañ ko ca bureau ba ci Ndar mooy ku sos yoonu murit Cheikhul Xadim xamal leen ni ki sos yoonu lislaam moo sos yoonu murit ndax moom sosut lu bees dafa ñëw ngir yeesal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab murit mooy ki nga xam ni moo bëgg a jëm ci boroomam te dëkk bu ne maam Thierno am na yoon wu fa jëm te ñun ñëpp bu ñu jullee benn yoon la ñuy ñaan yàlla mu yàlla ihdina siratal mustaqim yàlla nag ñu teg ci yoonu njub te yoonu murit wi sëñ Tuubaa mi ko sos bàyyiwul kenn waxal ko ab murit nu muy mel sëñ Tuubaa wax ni isil muridu laa yuridu abada xayra ridal rahmani xaysu xasada sëñ Tuubaa nee na ab murit daal lu ndigalal yàlla nekkut yoonu yàlla nekkut na ca jóg mooy na teg tànkam ci makaarimul axlaax comportement ab jullit mooy nga am makaarimul axlaax makaarimul axlaax nag mooy jikko yi nga xam ni moom lañ yàlla waxoon ni nañ ko roy ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yàlla waxoon ni laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun makaarimul axlaax boobu it moom la Cheikh Ahmadou Bamba doon ñaan di wax naan wa hablana makaarimal axlaaxi ma atahabubin bila shiqaaxi ab murit moo gën a bëgg a war a bëgg yàlla ñëpp ab murit moo war a gën a yaru ñëpp ab murit moo war a gën a tabe ñëpp ndax ku am ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba yaa ko wax léegi irham jami al wara te moo ne sëriñ bi xam na ni tubaab yi xamuñu ko woon ñi nekkoon ci réew mi ñoo ko boole woon ak tubaab yi waaye ba sëriñ ba demee itam ànd ak ay noonam ca biir gaal ga ba muy ñibbisi la yàlla wax ni yàlla ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yow mi jamil xalqa niiraani yàlla defal sama wàññeeku bi muy texey jaam ñëpp ba mu ñëwee nag la doog a wax ni man de yàlla maa ngi lay ñaan jéggal naa samay noon kon jéggalal say noon ku am ku mel noonu nag nga xam ne juróom-ñaari at la def ak ay noonam yoo xam ne ay tuuma rek la nekke woon ak ay noonam ba pare jéggal leen wallahi la azim defe naa ni yow boo jëmee Touba war ngaa xam ban dëkk ngay dem dëkk boo xam ni da ngay romb ca pénc ma Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dëkk boo xam ni da ngay fekk ca pénc ma Serigne Modou Moustapha Mbacké dëkk boo xam ne da ngay fekk ca pénc ma Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké dëkk boo xam ne da ngay fekk ca pénc ma Serigne Saliou Mbacké dëkk boo xam ne da ngay fekk ca pénc ma Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacké dëkk boo xam ne ca pénc ma da nga fay fekk Cheikh Ibrahima Cheikh Abdou Khadar Mbacké nga génn pénc ma jàkkaarloog daaray kaamil fekk fa Cheikh Abdourahmane Mbacké nga génn nag foofa jàkkaarloog fa nga xam ne foofu la ñu denc Babil Mouridina muy Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina maam Thierno xanaa xamoo ni Cheikh Ibrahima Fall teel naa jàng alquran mokkal ko tafsir ko biir ak biti yàlla may ko muy jàng ak a jàngalee ka taalif ba laq xam-xam yépp nekk aarif muy jàng ba jeexal xam-xamub sariya nekk silma seexta amul tarixa mu ne yëggut ci yàlla mënta yeggale nee na ca la listixaar ñu woon ko mbër may séddale muy wër ba gis Cheikh Ahmadou Bamba ni yàllaa ngi nii bu kenn nax boppam ne sëñ Tuubaa nekkal ci yàlla ak sariya ma yor liggéey bi ak xaqiqa kon am naa yaakaar ci ne maam Thierno ku jëm Touba nga am ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu nee Serigne Touba nga ni amut moroom bu ne Cheikh Ibrahima Fall nga ni amut moroom war ngaa seet foo nekk yow ci jaamu yàlla war ngaa nekk fa seet foo nekk ci dëggal war ngaa seet foo nekk ci ab yar ak i teggin ba yi am ci yoon wi te ñàkk yar rek di ko indi ak xër goo xam ne tegoo ko ci xam-xam te Serigne Touba wax ñu ne laa tafalu sayan bi xayri isnin fal isni sartun fi xubuli saani Serigne Touba day wax ne bu kenn def dara ci yéen te tegu ko ci ndigal kon ndigal li mooy ni ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké waxe mooy kenn ku ne bàyyi xel ci ne li ko fi indi te bàyyi ko fi mooy jaamu yàlla subhanahu wa taala
ak roy ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi xel ci ne njariñ ak lor nekkut ci loxo bu weex nekkut ci loxo bu ñuul ma nga nekk ci loxol yàlla subhanahu wa taala adurru wa nafa laysa mina baydaani awi suudaani la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul wax lii mooy li nga xam ni am nañu yaakaar ci ne ku jóg jëm ci màggal ga te nekk xale war ngaa bàyyi xel ci ne li sëñ Tuubaa waxoon yaa ayyuha sibyaan la tastaqilu anil huda wa bil ulumi istaqilu fastaqilu bi xifsi wa tilawa waaye wattani bu majalisi saxaawa maam Cerno